Assalamualaikum YouTube ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara tey ñu indi leen lu am solo ci lii ngeen gis ci aaya bi ak suuf si tey nag question la bu nit laaj ci wàllum liggéey waaw ku bëgg liggéey bu gaaw bu baax te bërëb ba nga nekk nga bëgg am fa ak wattu ba noppi am fa maqaama am fa jàmm te am yëkkati boo xam ne jaami dañ la ko yëkkati ba mu jaaxal la vidéo bi nag tey ci loolu la ñuy wax kon ñu dem ci nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag ko defee mbir yaa ngi vidéo bu tey bi nag li ko waral mooy ab abonné moo ko laaj maa ngi koy sant bu baax ndax laajam bi am na solo lool tey ma ne bésu mbég la macha allah parce que gis naa commentaire yi gis naa abonné yi gis naa aimi te kontaan naa ci lool te di leen santaat bu baax te di wax ni toujours rek ñun ay frère lañ jàppalante rek lañ mën te di leen ñaan ngeen gën a partager vidéo yi jariñante suñu biir mooy li ëpp njariñ te di wax ni fii liñ fiy joxe yépp ngir njariñu jaami rek ñu tax a jóg yàq taxu ñoo jóg defar rek ñu tax a jóg te li ëpp solo mooy nit ki la mu sabab mooy li ëpp solo ndaxte li téer bi di mën ñaw bu yiw nit a ngi ñëw di ñawlu ci moom ñaw boo xam ni dangay ree ba tas te li ñu tax a jug du yàq wala njibar wala yu ni mel jàppale jaami moo ñu tax a jug ndaxte alxuraan lañ fiy joxe te alxuraan ku ko jëfandikoo yàlla du la may loo xam ni danga ko caaxaani moo waral ñàkk a xam nag dafa waral lu bari te di ñaan li ëpp solo mooy ngeen di bàyyi xel lañ leen di jox ba ngeen di xool la mu mel wala la muy def ngeen di xalaat ak seen xel te bañ a xalaatee seen xol ndax li ëpp solo mooy balaa dara di xew nga xam la ngay jël ak na nga koy jëfandikoo waaw bu ko defee nag mbir yaa ngi waxtaan bi li ko waraloon mooy dama bég rek ci yéen te bég ci question yi waaye nag léeg-léeg waxtaanaale ci day baax kii tey ñu leen indil abonné ko laaj nee na ku bëgg liggéey kii mooy war a fax naa makkaanan xaliyan kii tey ku ko def ni nga ko gisee nii tey ku ko def ba noppi li ci gën a néew bërëb ba nga jëm li ci gën a néew lim lay may mooy yëkkateeku goo xam ne buñ la ko doon misaal boo doonul directeur la nga jege directeur bu nekkee entreprise bu nekkee du entreprise société la wala muy lu mel ni ay marché wala lu ñuy mel bërëb boo fa taxaw da nga doon ku ñuy gën a yëkkati te it bu nekkee da ngay wut mbaa ngay sàkku mbaa ngay lijjanti ci bërëb nit ñi nga gis ni cëraluñ la kii boo ko defee daañ la cëral kii tey boo duggoon ci bërëb boo xam ni ña fa nekk tey bëgguñ sax yow sab xeet waaw comme lu mel ni tubaab yeeg yu ni mel noonu du ko demeeti yow moom boo nee cëpp ci bërëb bi mu neex leen mu naqari leen yàlla dana la yëkkati te du naqari kenn ñëpp lay neex li ci gën a yéeme moo tax suñu borom ay mbiram la rek ndax suñu borom moom mooy suñu borom rek bu ko defee vidéo bi tey loolu la kiñ leen indil nii solo macha allah waaw kii war a fax naa makkaanan xaliyan la moom ngay bind bu ko defee
rafaxnaa makaanan aliyyan lii nga koy bind moo di 66 moo jàpp Allah moom ngay bind wa rafaxnaa makaanan aliyyan moom nga koy bind. bu ko defee nga ñëw suuf si mooy nag daj dëpp gi ndax mooy xorom si waaw suuf si moo waral mbir mi tey nga mën a am la nga bëgg gannaaw mbir mi si lu ne lay dox waaye suuf si moo def différence bi. bu ko defee da ngay jël suuf si na nga koy wutee mooy la ngay sàkku ngay wut suufam barab ba ngay sàkku ngay dem ba ca barab ba nga dem ba ci buntu ba wala nga dem ba ci biir demal ba ca barab ba nga tibb ca suuf waaw suufu barab ba ngay tibb waaw boo ci amee moo nekk nii bii nag dama jël suuf nii rek waaye exemple la moom ngay jël. bu ko defee boo ko jëlee nga jël sa fi ngay sangoo nga def jël aaya bi nga bind ba noppi nga dugal. bu ko defee nii dugal nga ko boo ko dugalee nga jël ndox moo am nag baax na ndoxu robinet ndoxu géej ndox moo am baax na waaw na doon ndox mu set ndox mu sell nga boolee ko moom kii nag ngay sangoo ñaata fan dangay adat sa at bu nekkee tey 20 ans nga am 20 ans bu ko defee boo xamee at mi nga juddu nga adat ko ba at mi ñu nekk muy 2020 nga compter ko mooy nga adat sa yaat nga compter ñaata at nga am bu nekkee 20 ans nga am 20 jours ngay sangoo lii bu nekkee 25 ans 25 jours bu nekkee 30 ans 30 jours bu nekkee 40 ans 40 jours bu nekkee 50 ans 50 jours bu nekkee 18 ans 18 jours da ngay jël at yi nga am fan yu tolloog at yi ngay sangoo da ngay calculer at yi nga am ba nga juddoo yaa xam at moo du juddu yaa xam 90 wala 92 at mu nga juddu da ngay jël at moomu compter ba at mi ñu toll nga sangoo ko adat boobu yi nga am nga koy sangoo. bu ko defee boo koy sangoo nag di dem ci bërëb ba di sàkku la nga bëgg moo di liggéey bi waaw ci ñi nekk tey ba Europe daañ ko mën a def ndaxte dégg nañ ni demuñ fa nag waaye dégg nañ ni liggéey dafa xaw a jafe te tubaab bi dangay ree ba tas waaw léegi bu ko defee lii boo ko defee day baax ci bërëb yooyu bu baax. tey nag vidéo bi ma ngi nii am na solo lool te di leen ñaan ngeen abonné ci vidéo yi seeni question ngeen koy bàyyi ci commentaire ndax moo ñuy jàppale ñu mën di def vidéo yi te kontaan nañ lool di rafetlu lool taxawaay bi ndaxte waaw góor taxut góor doon góor waaye tax na góor gën a fas jom tax na ñu gën a sawat ci liggéey ndaxte wax neex na lool waaye ñu lay dégloo ko dàq waaw ndaxte tey suñu yéene ci suñu réew lii gën a nekk suñu yéene yéen a ko mën a àggal muy boole ñu bàyyee xel rek ñu mën a génnee lañu xam jariñ ci jaami yéen it ngeen mën cee jàpp partager vidéo yi jaami jariñu ci ñu leen di santaat bu baax di sant mbooleem képp kuy jël suñuy vidéo di ko partager di jariñ mbindeefi te di ñaan yàlla mi nga xam ne moo am fay mu fay leen ndaxte man mënuma leen a fay keneen mënu leen a fay yàlla rekk leen mën a fay ndax seen jëf dafa rafet te rëy
te di leen sant bu baax si barke Sëñ Tuuba, si barke Sëñ Babacar, si barke Maam Limaamu Laay, si barke Baay Ñas, si barke sax suñu réew muy Sénégal, ndaxte ñun réew gënaluñu ko, réew dàqaluñu ko. bu ñu laajoon tey foo leen ni judduwaat ñu ne ko Sénégal, ndax mooy réew mi nga xam ne moo gën a jag ci àdduna, te mooy réew mi nga xam ni ñoo gën a rafet jikko ci àdduna, te it mooy réew mi nga xam ni moo gën ci àdduna. waaw xanaa nag dina am ñu ne ma màkka mooy suñu capital ñun jullit ñi, waaye suñu réew bëgg nañ ko bëgg goo xam ni xeer nañ ci, ndax dañ fee am Tuuba, am fi Tiwaawan, am fi Njaasaan, am fi dëkk yu baax yooyu, moo waral am fi Kaolack, am fi dëkk yoo xam ni ay Yoof yoo xam ni mag ñu baax ñoo xam ni bañkat lañu woon, xarekat, ay jàmbaar. moo tax bu ñu demee ba xam Màkka sax bokk na ci ñun, mag ñooñu ñoo dox wax daj ba ñu xam loolu yëpp. waaw moo waral suñu réew niñ ko bëggee mënuñ ko bëggee réew ci àdduna. waaw te nag di santaat bu baax abonné yi, di santaat bu baax gaay yi, di santaat màgget maa ngi lay sant bu baax, kooku ku baax la. maa ngi leen di sant yéen ñëpp daal, ndaxte mbég rek laay waxee jamono ji. vidéo bi nag ma nga noonu, di leen ñaan ngeen abonné, partager vidéo yi. alhamdulilah.